asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen jaajëfal ñuy amaat mbégte ñëwaataat ci suñu ñaareelu numéro ci xam-xam yi nga xamante ne si dafa laal astrologie dafa laal mbiru bidiw tey nag ñu tànn waxtaane pàcc bu am solo muy li nga xamante ne si mooy xilmul ahjaar muy xam-xam yi nga xamante ne si dafa laal ci mbiru xeer mais rawatina xeer yi nga xamante ne si moom la ñuy jëfandikoo rawatina bu ñuy defar lu jaaro xam ngeen ne xilmu nujum dafa nekk xam-xam boo xamante ne si parce que bàyyiwul dara suñ borom daf ci def lépp loo xamante ne si nit ki mën na koy soxla rek ci dundam mën na ci jaar pour xam yan mooy yi nga xamante ne si moom moo koy jariñ xam yan mooy yi nga xamante ne si ñoo koy lor loolu moo tax ñun suñu bidiw yi dafay ànd ak ay garab dafay ànd ak ay xeeru xaqiiqa dafay ànd ak ay sarax dafay ànd ak ay couleur ak yeneen yoo xamante ne si yu am solo la ci suñu dund nga xamante ne si nit ki bu ko xamee mën na ko dimbali ba du sonn te li mu bëgg ci dundam yépp mën na ko am. bu ñu waxee xam-xamu xeer nag dafa nekk xam-xam boo xamante ne si xëy na dafa xaw a tumuranke lool ci suñu réew yi en général arabe yi indien yi wala boo xeetu sinuwaay ñoom ñooy ñi nga xamante ne si ñoo ñu gën a farlu ci côté boobu. li ci ëpp ci ñun ñëpp xam nañ ne bëgg nañu jaaro surtout jaaro xaqiiqa boo xamante ne si dafa am gàllaaj dafay dem ba dafay bokk si ñun dafay dem ba dafay bokk ci suñu cosaan mais li ci ëpp nit ñi daanaka dañ lay laaj rek man ban couleur laa war a takk fekk ne yow couleur bi moom deuxième choix rek la. nit ki balaa muy xam ban couleur mooy couleur jaaroom war na xam ban xeer mooy bi nga xamante ne si moom mooy dox ci moom ba pare bu fekkente ne si xam na xeer bi ba pare nag mu doog a tànn couleur bu ko neexee mais couleur moom deuxième choix la nekkul li nga xamante ne si moom moo jiitu. naka noonu it ñun bu ñuy wax xeer li ci ëpp xeeru xaqiiqa la ñuy wax mais li ma ta xam mooy ñu xam ne xaqiiqa benn xeet la rek ci xeer yi comme ni nga xamante ne si jamaa noonu la amee ni safir amee ni rubi amee imrud amee ko. jamasu amee ko noonu la xaqiiqa amee dafa nekk rek loo xamante ne si benn xeet la ci xeet yi kon li ci ëpp ñu koy tuddee xeeru xaqiiqa muy agat en général boo ko xoolee ba ci biir da ngay gis ne du nekk li nga xamante ne si mooy xeeru xaqiiqa naka noonu it nit ki balaa muy xam yan xeer mooy yi nga xamante ne si moom moo gën a ànd ak moom moo xam dafay liggéey jaaro boo xamante ne si day dox ci wàllu kaaraange jaaro boo xamante ne si dafay dox ci wàllu wërsëg li ma ta xam mooy mu xam bidiw bi nga xamante ne si moom la am ba pare xam tabian bi nga xamante ne si moom la am ba pare bu ko defee mu doog a tànn xeeru jaaro bi nga xamante ne si moom mooy accompagner gàllaaj googu ndax xeer dafa nekk loo xamante ne si lu baree bari rawxaan la te nit ki bu fekkente ne si dafay jël rawxaan yoo xamante ne si méngoowul ak moom waxuma ne njariñ yi mu soxla mën na ko bañ a am mais sax mën na ko indil ay jafe-jafe lu ci mel ne feebar mën na ko indil ay jafe-jafe lu ci mel ne tëju ci wàllu wërsëg ak yeneen yoo xamante ne si ñu baree bari ci nit ñi ñu ngi koy jànkonteel. bu ko defee kon tey dañuy tànn fukki bidiw ak ñaar yi comme ni ñu ko defee woon ci suñu bind bi jiitu bu ko defee ñu wax leen ku nekk bidiw bi nga xamante ne si dañ ci bokk booy tànn xeeru jaaro wala xeer boo xamante ne si da nga koy teg ci sa kër wala xeer boo xamante ne si da nga koy jëfandikoo ci wàllu sacra xeer boo xam ne da nga koy jëfandikoo ci wàllu lithothérapie nga xam yan mooy yi nga xamante ne si mooy yi gën ci yow loolu boo ko defee rek en général doo am problème bu fekkente ne si jaaro la nag ki lay liggéeyal jaaro mu jël xeer boobu nga xamante ne si moom moo méngoo ak sa tabian moom moo méngoo ak sa bidiw mu liggéeyal loo ko incha allah bu boobaa li nga ci bëgg yépp mën nga ko am. kon ñi nga xamante ne si dañu nekk xamlu muy bélier mu nekk ñi nga xamante ne si ñoom ñoo juddu ci diggante 21 mars ba 20 avril nga xamante ne si seen tabian dafa nekk naariyu dafa nekk sawara bidiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner nekk mars ñu nekk nit ñoo xamante ne si dañuy nekk ñu fort ci wàllu personnalité mais it dañuy soxla ay force yu baree bari dañuy soxla tamit ay énergie yu baree bari ak ay rawxaan yu baree bari yoo xamante ne si ñoom ñoo leen di accompagner loolu moo tax ñoom bu fekkente ne si dañuy tànn xeer dañuy jël ci yenn ci xeer yi ñu def ko mu nekk seen xeeri jaaro mën nañ si jël xeer bi nga xamante ne si moom mooy citrine moom ngeen di gis nii ci écran bi naka noonu it mën nañu jël xeer bi nga xamante ne si mooy jamasu muy améthyste naka noonu it cornaline baax na cristal de rose moom it baax na naka noonu it grenada baax na naka noonu it agate muy xaqiiqa bi nga xamante ne si naka noonu it fayrus moo xam fayrus bi nga xam ne dafa nekk turquoise wala fayrus bi nga xamante ne si dafa nekk blanc yëpp baax na ci ki nga xamante ne si dafa am bidiwu xamlu ñi nga xamante ne si dañu bokk ci bidiwu sawru mooy tóoro nga xamante ne si mooy ñu juddu diggante 21 avril seen tabian nekk 3 bi mu nekk ñoo xamante ne si xëy na seen problème li ci ëpp mbiru njig-njigéen lay doon en général lépp lu leen di dal daf leen di dal ñaari yoon voilà ñoom bu fekkente ne si dañuy tànn xeeru jaaro mën nañu tànn xaqiiqa
yi nga xamante ne si tudd naa ko léegi moo xam bu mu ci man di doon bu fekkente ne si mën nañu am bu verte bi baax na xaqiiqa bi nga xamante ne si mooy burus bi baax na xaqiiqa mooy agat boobu bokk na ci seen xeeru jaaro aventurine bokk na ci seen xeeru jaaro citrine bi nga xamante ne si waxoon naa ko léegi bokk na ci seeni xeer naka noonu it marjaan bokk na ci seeni xeer émeraude xaw na raar xaw na seer moom it buñ ko amee dana nekk xeer boo xamante ne si dafay baax si ñoom naka noonu it xajaru malankoit moom bokk na ci xeer bi nga xamante ne si baax na ci moom mooy malazite baax na ci ñoom xaynu sawru mooy ay de toro bokk na ci xeer bi nga xamante ne si baax na si ñoom yaaxut bu mu ci man di doon moo xam bu son bi la moo xam bu bula bi la muy safir moom it bokk na ci xeer yi nga xamante ne si ñi nga xamante ne si dañu nekk toro à tout moment mën nañ ko jëfandikoo ngir seen xeeru jaaro wala li nga xamante ne si soxla nañ ko ci côté boobu ñi nga xamante ne si dañu bokk si biddiwu jawsa muy Semo nga xamante ne si mooy ñëw diggante 21 mai ba 21 juin seen tabixa nekk li nga xamante ne si mooy ngelaw biddiw bi nga xamante ne si moo koy accompagner nekk Utaarid wala Mercure nekk ñetteelu biddiw bi ñoom bu ñuy wut xeer bi nga xamante ne si moom moo leen accompagner li ci ëpp dafay nekk xaqiiqa mais dafay nekk xaqiiqa boo xamante ne si dafay am ñaari couleur wala nekk xaqiiqa boo xamante ne si benn couleur rek lay doon mais xaqiiqa boo xamante ne si dafay nekk ñaari couleur boobu mooy bi nga xamante ne si baax na si ñoom aigue marine bi bokk na ci xeer yi nga xamante ne si baax na si ñoom kahraman moom la ñuy tuddee ambre bokk na ci xeer yi nga xamante ne si baax na si ñoom citrine tamit xeer la boo xamante ne si baax na si ñoom cristal de rose baax na si ñoom xaynu namir muy ay de tigre baax na si ñoom xeer bi ñuy tuddee pyrite nga xamante ne si xeer bu am solo la moom it baax na si ñi nga xamante ne si dañu nekk jawsa ñi nga xamante ne si dañu bokk si biddiw bu ñuy tuddee sartaan ñu gën koo xam ci cancer moom mu nekk biddiw boo xamante ne si mooy ñëw diggante 22 juin ba 23 juin tabiam nekk ndox xamar lin mooy biddiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner ñi nga xamante ne si dañu bokk foofu bu ñuy tànn xeeru jaaro li ci ëpp mën nañu tànn aventurine xeer la boo xamante ne si baax na si ñoom calcédoine aussi baax na si ñoom mais rawatina bu fekkente ne si mën nañ am bu weex bi mooy bi nga xamante ne si moom mooy gën marjaan muy koraay xeer la boo xamante ne si baax na si ñoom naka noonu it émeraude bu ci seen doole àggee moom moo gën jade baax na ci ñoom labradorine aussi baax na ci ñoom xajarul xamar moom la ñuy tuddee perle la boo xamante ne si moom it baax na si ñoom bu ñu amee quartier bu rose bi tamit baax na si ñoom ñi nga xamante ne si ñoom ñooy bokk ci biddiw boobu nga xamante ne si moom mooy sartaan ñi nga xamante ne si dañu bokk ci biddiwu asad muy lion nga xamante ne si mooy ñi juddu diggante 24 juillet ba 23 août ñi nga xamante ne si ñoom ñoo bokk foofu seen tabian dafay nekk sawara biddiwu sams muy soleil mooy bi nga xamante ne si moom moo leen di accompagner en général mu nekk biddiw boo xamante ne si taxul mu yomb comme ni ñu ko xamee ñoom bu fekkente ne si dañuy tànn xeeru jaaro li ci ëpp bi ci gën mooy citrine moom bu fekkente ne si mën nañ ko am moom mooy bi nga xamante ne si moom mooy si jiitu kahraman muy ambre boobu nga xamante ne si wax naa ko léegi bokk na ci yi nga xamante ne si mën nañ ko tàmm cristal de rose bokk na ci xeer yi nga xamante ne si dana gën si ñoom labradorite moom it xeer la boo xamante ne si baax na si ñoom xaynu namir muy ay de tigre bokk na ci xeer yi nga xamante ne si it baax na si ñi nga xamante ne si dañu bokk ci biddiwu asad muy lion ñi nga xamante ne si dañu bokk ci biddiwu sunbula muy vierge mooy ñi juddu 24 août ba 23 septembre nga xamante ne si seen tabixa ñoom it dafay nekk turabiyu dafay nekk suuf biddiw bi nga xamante ne si moom lay àndal Utaarid la ñoom bu fekkente ne si dañuy tànn xeeru jaaro aussi mën nañu tànn jamastu muy améthyste naka noonu it mën nañu tànn kahraman muy ambre naka noonu it citrine boobu ma wax léegi bokk na si ñoom cornaline aussi xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom xaynu namir muy ay de tigre baax na si ñoom yaaxut muy safir bu fekkente ne si mën nañ ko am tamit nekk na xeer boo xamante ne si baax na si ñoom fayrus muy turquoise bokk na ci xeer yi nga xamante ne si it moom moo ëpp doole si ñoom incha allah ñi nga xamante ne si dañu bokk si biddiw bi ñuy tuddee misaan muy blanche mooy ñi nga xamante ne si dañuy judd ci diggante 24 septembre ba 23 octobre ñoom seen tabian dafay nekk xawaa yu dafay nekk ngelaw suxrata mooy biddiw bi nga xamante ne si moom moo leen di accompagner ñoom bu fekkente ne si dañuy tànn xeer yi nga xamante ne si moom moo gën si ñoom mën nañu tànn xeer bi nga xamante ne si mooy aigue marine xeer la bu baax si ñoom aussi jade moom it xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom naka noonu it topaz bi nga xamante ne si dafa doore moom it xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom aussi yi nga xamante ne si dañu bokk si biddiw bii di xaqrab muy scorpion nga xamante ne si mooy ñi juddu ci diggante 24 septembre nga xamante ne si mooy ñi juddu ci diggante 24 octobre ba 24 novembre seen tabian seen nature dafay nekk ndox
biddiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner dafay nekk biddiwu Mars. ñoom bu ñuy tànn xeer bi nga xamante ne si moom moo gën si ñoom mën nañu tànn xaqiqa muy agate. bépp xaqiqa boo xamante ne si mën nañ ko jël mën na nekk bu baax si ñoom. xeer bii di jamasu muy améthyste bokk na ci xeer yi nga xamante ne si lu gën la ci ñoom. cornaline aussi xeer la boo xamante ne si bu baax si ñoom la. xajaru malankayt muy malasite bokk na ci xeer yi nga xamante ne si baax na si ñoom. bu fekkente ne si dañu amee jafe-jafe ci wàllu rawxaan mbiru rab parfois daf leen di xaw a sonal. voilà obsidienne bokk na ci xeer bi nga xamante ne si mën nañ leen a dimbali. bu fekkente ne si seen doole bari na ci wàllu wërsëg aussi bu ñu amee rubi bokk na ci xeer bi nga xamante ne si it mën na gën si ñoom donte ka xeer la boo xamante ne si catégorie 1 la bokk xaw na seer si jamono ji. ñi nga xamante ne si dañu bokk si biddiwu xawsu muy sagittaire ñoom nga xamante ne si seen tabian dafa nekk naar yu mooy ñi nga xamante ne si dañu judd ci diggante 23 septembre ba 21 octobre. biddiwu mustara muy Jupiter mooy biddiw bi nga xamante ne si moom mooy faral di ànd ak ñoom bu fekkente ne si dañuy wut xeeru jaaro mën nañu wut jamasu muy améthyste boobu nga xamante ne si waxoon naa ko léegi mën na bokk ci seen xeer. naka noonu it amazonite bokk na ci xeer yi nga xamante ne si gën na si ñoom. aventurine aussi bokk na ci xeer yi nga xamante ne si gën na si ñoom. calcédoine tamit bokk na ci xeer yi nga xamante ne si moom it baax na si ñoom. saphir muy yaaxut mën nañ ko boole ci seen yëf. obsidienne aussi bokk na ci yi nga xamante ne si baax na si ñoom. sodalite bokk na ci xeer yi nga xamante ne si baax na si ñoom. topaz bi nga xamante ne si dafa bula bokk na ci yi nga xamante ne si mën nañ ko jëfandikoo mooy ñi nga xamante ne si dañu nekk ci biddiw xawsu tabian bi nekk naari yu muy sawara biddiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner nekk mustari. ñi nga xamante ne si dañu bokk si biddiw jadi yu muy capricorne mooy ñi juddu en général 22 décembre ba 20 janvier. seen tabian dafay nekk 3 bi ñoom bu fekkente ne si dañuy tànn xeeri jaaro cristal de rose bi baax na en même temps li ci gën mooy toujours ñu tànn xeer yi nga xamante ne si dafa leer ndax dafa nekk biddiw boo xamante ne si xaw na lëndëm loolu moo tax cristal de rose bi am na doole trop ci wàllu rawxaaniya baax na. xajarul xamar bi mooy pierre de lune bi aussi xeer la boo xamante ne si baax na si ñoom. obsidienne boobu nga xamante ne si waxoon naa ko léegi moom it baax na si ñoom naka noonu it calcédoine bi nga xamante ne si dafa weex waaw kay baax na si ñoom boo gisee ñoom da ngay gis que ne li ci ëpp li ñu leen di bëgg boo gisee ñoom dañuy bëgg ñuy takk xeeru jaaro yi nga xamante ne si dafa leer ndax biddiw la boo xamante ne si dafa lëndëm dafa bari rawxaan léeg-léegi dafay bari rab voilà rab. ñi nga xamante ne si dañu nekk dalwu mooy ñi nga xam ne dañuy judd ci biddiwu verseau nga xam ne mooy ñu judd ci diggante 21 janvier ba 19 février seen tabian dafay nekk ngelaw aussi. ñoom bu fekkente ne si dañuy wut xeeru jaaro mën nañu wut xaqiqa mais ñoom it xaqiqa boo xamante ne si dafay boole ñaari couleur. dinaa def spécial vidéo pour wan leen xaqiqa yi nga xamante ne si moo am ak bu ci nekk ak seen i jëriñ incha allah. ñoom xaqiqa boo xamante ne si dafa am ñaari couleur mën na nekk bu baax si ñoom. aigue marine aussi xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom. jàpp su paysas moom it xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom. œil de faucon aussi moom it xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom. opale moom it xeer la boo xamante ne si mën nañ ko jëfandikoo mën nañ leen a dimbali bu baax a baax. ñi nga xamante ne si dañu bokk ci biddiwu Hut muy poisson mooy ñi nga xamante ne si dañuy judd ci diggante 20 février ba 20 mars nga xam ne ñoom ñooy chiffre numéro 12 seen tabian dafay nekk maa yu dafay nekk ndox. ñoom jamono bi nga xamante ne si ñoom dañuy tànn xeeru jaaro mën nañu tànn xeer bu ci mel ne jamasu muy améthyste xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom. marjaan muy kooraay xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom. aigue marine aussi xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom. jade mën na nekk xeer boo xamante ne si bu baax la si ñoom aussi. labradorine aussi mën na nekk xeer boo xam ne bu baax la si ñoom. xajarul xamar muy pierre de lune xeer la bu baax si ñoom naka noonu it saphir muy yaaxut xeer la boo xam ne bu baax la si ñoom. naka noonu it fayrus muy turquoise xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom. kon lii lenn la ci fukki biddiw ak ñaar yi nga xamante ne si bu ci nekk nit ki ku ci bokk mën nga tànn xeer bi nga xamante ne si moom moo baax si yow booy tànn jaaro nga def ko. bu ñu fàtte aussi que ne xeer nit ki parfois du ko jël rek takk ko parce que loolu mën na ko sonal dafay laaj purification boo xamante ne si dafay am solo. parfois it léeg-léeg bu fekkente ne si xeer bi dafa yàgg ak yow mën nga ko purifier waat ndax xeer comme ni ma ko waxee ci bi ñuy commencé dafa nekk mbir boo xamante ne si lu baree bari rawxaan la. lu baree bari njariñ la lu mën a dimbali nit ki ci côté yu baree bari la mais nit ki bu sàggane mën na ko indil ay jafe-jafe ci dundam incha allah. incha allah ci suñu bind yi di ñëw mën nañ leen wax xeer yi naka lañ koy purifier aussi mën nañu tànn it yenn xeer yi nga xamante ne si moom la nit ñi di gën a jëfandikoo bu ci nekk ñu wax leen njariñ yi nga xamante ne si moom la am ndax en général nit ki moom mooy tànn am na xeer yoo xamante ne si am na ci xeer yoo xamante ne si seeni mbir dafa jëm ci wàllu kaaraange.
d'habitude bariwul benn xeer nit ki mën ci am benn jaaro boo xamante ne si dafay jëm ci wàllu kaaraange ba pare jëm ci wàllu wërsëg. En général am na biddiw yoo xamante ne si nangu nañ ko mais li ci ëpp ci biddiw yi nanguwuñu ko. loolu moo tax nit ki bu fekkente ne si dafay liggéey lu jaaro dafay tànn ci ñaar yooyu, jaaro boo xamante ne si kaaraange lay doon wala jaaro boo xamante ne si mën na ko dimbali ci wàllu wërsëgam. bu ko defee ki koy liggéeyal nag xëy na bu fekkente ne si am na ci xeer yi boo xam ne moom moo méngoo ak biddiwam, moom mën na xam nit ki soxlaam ak xeer bi nga xamante ne si moom moo méngoo ak moom, secret yi nga xamante ne si moom la ci yàlla def. bu ko defee bu liggéeyee ci xeer bi ba pare buy liggéey jaaro moom dina xam gàllaaj yi nga xamante ne si moom moo ci war a dem. bu boobaa liggéey bi mën na nekk liggéey boo xamante ne si bu mucc ayib lay doon te nit ki lim ci soxla ci ay résultats mën na ko ci am incha allah. maa ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje benn yoon incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa